man la gëna lakkal ci aduna bi néna da gëna xamni mom la gëna lakkal ci aduna bi ngeen bañ mu gën ma sonal né ngeen bañ mu gën ko sonal waye mom ño bokk lepp né waye mom ño bokk lepp muy suñu lepp néna muy suñu lepp na fa tabarakallah khadim mi nak né khadim mi nak kontana torop ci kaddu yi ma dégg né kontana torop ci kaddu yi ma dégg parce que mom mi né khadim mi serigne bi li nga wax ci mom né serigne bi li nga wax ci mom lu deugul la parce que ku bax la né serigne habib né na khadim ku bax la am yar né na ku am yar la ku am teggin la ku am teggin la gis nga né na gis nga mi ngi bok ci yow né na mu ngi bok ci yow tuddu khadim tuddu khadim waye bu génné waye bu génné mbubu mbax lay sol dotul xamé ba kérok ngeen koy soxla bimay tukki néna serigne habib néna bimay tukki dama bok ak mom avion né dafa bok ak mom avion mu bayyi bagage mu bayyi bagage yenu sama bagage yenu bagage serigne habib diko gangar gangar né diko gangar gangaré ba ci avion bi ñuy wacc ñuy wacc muy gangar gangaré ba wacc ko néna té lolu jëkkewul néna lolu jëkkewul fuma dajé ak mom né fumu dajé ak mom néna serigne habibé fumu dajé ak mom moko mom motax bima déggé lolu né motax bimu déggé lolu né daf ci bëk torop man ya nga ci néna xamna ni ya nga ci waye jëlatal sama wall né waye nga jëlat wallam joral mako joral ko ko mom mi dey néna mom mi dey talibé bu neexa titéro néna talibé bu neexa titéro la talibé responsable né talibé responsable la waye du talibé surga waye du talibé surga né tabarakallah tabarakallah.